أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko di ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq boole nit defal ndimbal bokki nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu de xadiisul yawm niki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbay Seck di ko ànd ak yéen an Zayd ibn Thabit radiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallama qaal sallu ayyuha nnaasu fi buyutikum fa inna afdala as-salaati salaatu al-mar'i fi baytihi illa al-maktuba muttafaqun alayhi. Zayd ibn Thabit yal na yàlla dolli ko ngërëm wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sallu julli leen ayyuha nnaas yéen nit ñi fi buyutikum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne yéen nit ñi julli leen ci seeni néeg fi buyutikum fa inna afdala as-salaati ne ndaka ngeen gi julli salaatul mar'i muy julli càmsi fi baytihi ci néegam illa al maktuba ndare julli ga ñu farataal. kon mbokki xaddis bi dafay jàngale wax ji nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko wax ci ne nuy jullee julli naafile ci kër yi nga xam ne nga jullee ci sa kër julli naafile gi sooga nag dem ca jàkka ja ànd ak mbooloo ma jullee farata ga ca mbooloo kon bu waxee ne jullee leen ci seen kër yi la mu ci jublu mooy julli naafile yi waaye du farata ya julli naafile yi defe ko ci kër yi moo gën defe ko ci jàkka yi waaye bu dee julli farata moom defe ko ca jàkka ja waru gar la loola lu mat a bàyyi xel la. waaye bu dee naafile yi moom ni ko yonent bi waxee ci xaddis bi nga xam ne sallu ayyuha nnaas fi buyutikum wax na itam fa inna afdala salaati naka ngeen gi julli salaatul mar'i fi bayti. kon nag bu ne ngeen gi julli na nga bàyyi xel ne la mu wax de mooy julli naafila waaye waxul julli farata nga bàyyi xel ne kon julli naafila ci kër ga moo gën nga jullee ko ca jàkka ja. yal na yàlla defal tawfiq defal ndimbal in uridu illa al islaah ma stata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.